بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan di ñu déglu si Al Amal TV ñoo ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala di jullee ka sëlmal si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkeelaat si weeru koor gi di ñaan boroom bi mu nangul ñu te nangul leen yow sama mbokk bul sàkku ngërëmal kenn mu wuuteeg ngërëmal yàlla bul sàkku ngërëmal kenn ci kaw mu wuuteeg ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala ngërëmal doomi aadama wóorut ndax doomi aadama day soppeeku doomi aadama dalay gërëm tey bu subaa mu xalab la yow da ngay gërëm doomi aadama bu subaa nga xalab ko kon sàkkul ngërëm ki nga xam ne bu la xasee gërëm sa lépp baax fii si àdduna sa lépp baax fële sa àllaaxira nit ñu bari ngërëmal doomi aadama dañ koy bàyyi xel te ngërëmal doomi aadama riisul ngërëmal doomi aadama wóorut waaye ngërëmal doomi aadama saxut kon nañu góorgóorlu man ak yéen ñuy sàkku ngërëmal yàlla fuñ mën a nekk moo xam si ay wax lay doon moo xam si ay jëf wala si ay jëflante ndax ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala ku ko xasa am sa lépp baax man nga ñàkk ngërëmal nit nga am ngërëmal yàlla sa lépp baax waaye boo amee ngërëmal doomi aadama te ñàkk ngërëmal yàlla sa dara du baax foo jëm du baax ñaari doomi aadama dong mu am kii day sàkku si moroomam ngërëm moroomam di sàkku si moom ngërëm ñaar yooyu yëpp benn sakkanul ñaar yooyu yëpp benn sakkanut benn saxut benn wóorut ki am xel tey bàyyi xel lii xew si jamono sa digganteeg nit ñi mooy ki nga xamee ne moom yitteem yëpp mooy mu am ngërëmal yàlla demam gépp mooy mu am ngërëmal yàlla jëfam yépp mooy mu am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala mbokki jullit yi nañu maase man ak yéen ñu daw wuti ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala ñoo ngi ñaan yàlla gërëm ñu bala ñoo dajeek moom waaye ñoo ngi ñaan yàlla mu musal ñu si ngërëmal doomi aadama joo xam ne dëppoowut ak ngërëmal yàlla ak ku mën a doon yow soxna si boo ko amee sa borom kër te amoo ko si yàlla amul njëriñ yow doom boo ko amee si sa waajur te amoo ko si yàlla amul njëriñ yow jabar boo ko amee si sa borom kër te amoo ko si yàlla amul njëriñ yow kilifa gi bu ko surga yi amee si yow te amuñu ko si yàlla amul njëriñ kon ngërëmal yàlla dong moo sakkan waaye ngërëmal yàlla dong moo am solo maa ngi dénk sama bopp ñu wuti ko di leen ko dénk di ñaan borom bi mu may ñu ko te defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu